الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحق الحق بكلماته ولو كره المجرمون وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mbokki julli ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci àjjuma ji di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci àjjuma ji mbokki jullit ñi ñu xam ne ñun kat jullit ñi dañoo am xéewal goo xam ne xéewal gu mag la goo xam ne suñu borom bi defal nañu ko te xéewal googu mooy li ñu boole ba ñun ñëpp ñu jàppaloo ci benn buum nekk benn buum googu mooy li suñ borom bi dox naan xablullah mooy buumu yàlla gi muy islaam ndax lu jiitu lislaam di ñëw mbokk yi dañoo nekkoon ci ak noonoo nekkoon ci ak rayante nekkoon ci ak gënalante ak di lekk alalu jàmbur ci lu jaarul yoon lislaam yàlla suñu borom subhanahu wa taala indil ñu ko bi ñu ko indilee mu nekk diine joo xamante ni day dox ci luy benn jullit ñi waaye day dox ci loo xamante day fexe ba ñuy bëggante di soppante kenn ku nekk jàppe sa morom sa bopp kon suñu xutba dañ koo bëgg a jëmale ci loo xam ne mooy yéwénal diggante ñaari nit muy islaahu zaatil bayn ci lañ bëgg a jëmale xutba bi tey ndax defar ay diggante dafa nekk loo xam ne lu baax la subhaanahu wa taala suñu borom bi koo bëgg lool ba yonent yi fi jaaroon yépp seen liggéey moo doonoon defar ay diggante yonent yi fi jaaroon yépp seen liggéey doon woon dara lu dul di defar ay diggante rek te yàlla subhaanahu wa taala ni ñu bindee nga xam ne doomu aadama mënut a dund moom kese sans mu jaxasoo ak moromam faaw nga jaxasoo ak sa morom faaw ngeen jëflante faaw ngeen di demlante di dikkalante léegi-léeg nag jëflante yooyu ngi jëflante ak sa morom day jur léeg-léeg ay noonoo wala ay réeroo kon faaw ñuy am ñoo xam ne ñoom ñooy dox di defar diggante yooyu di ñagas suñ borom bi subhaanahu wa taala ni ñu bindee doomu aadama yi dañoo wuute ci seen température ci seen lépp dañoo wuute tamit ci nit ñi bëggee ak nit ñuy bañee ñii dañuy bëgg lii ñii bañ lii ñii far fii ñii far fële walaw shaa rabbuka la ja'ala an-naasa ummatan waahida wala yazaaluuna muxtalifiin suñ borom bu ko neexoon ñu ñëpp dañuy def ñu nekk benn façon ñu ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg bokk fi ñu jëm waaye suñ borom moo ñu bind noonu ñuy wuute kon faaw ñuy dox ci di defar diggante yi te loolu defar diggante yooyu moo nekkoon liggéeyu yeneen yi fi jaaroon Seydina Muusa bi nga xamante ne nii am na rendez-vous ak suñu borom subhanahu wa taala daf ne Haaruna ne ko nag ma wuutu waaye soo ma wuutoo na nga defar diggante doomu aadama yi bul bàyyi muy yàq uxlufnii fii xawmi wa aslih la ko wax yonent yàlla Shuayb wa maa uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al islaaha mastataatu loolu la waxoon mbokkam ya defar ay diggante moo taxoon mu jóg ba ci Yuusuf Seydina Yuusuf bi mu génnee ci kaso bi ba nekk buur bi ay woy juróom ñëwee ba su jootal ko daf ne woy juróom lii de mooy gént ga nga xam ne gisoon naa ko lu jiitu seytaane di dox sama diggante ak sama mbokk yi li tax mu wax loolu nag defar ay diggante la ci jublu ndax ñoo xamante ne nii sonal nañ la ba jaay la bañ def la ab jaam nga naan seytaane rek moo dox suñu diggante loolu luy defar ab diggante la ci jublu moo tax mu wax loolu ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu toog ñu xibaar ko ne ko am na ñaari jiir yuy xeex waaye dafa jóg sol dàllam dem defari diggante yi nga gis ne kon booy defar diggante tamit waroo toog di xaar lu yàgg ndax di ko ndégg loolu kenn du ko ndéggandiku defar diggante fu boo ko yëgee rek diggante yu ñagas war ngaa jóg nga dem sol sa daal dem defar ko te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon la mos a jiitaloo Aboubacar Siddiq ñaari yoon yi mos a jiitaloo Aboubacar benn bi dafa feebar ba mënatul mën a ko jiital beneen bi ci des dafa am ñu jotee mu jóg daan ne Aboubacar ne leen jiite tey tàkkusaan ma dem defari diggante yooyu kon nga gis ne yonente bi dem defar ay diggante moom la jiital sax ci jiite gi mu war a jiite tàkkusaan kon defar ay diggante
lu am solo la yonent bi daan ne fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum fa inna allaha yuslihu bayna annaasi yawmal xiyaama mu ne na ngeen ragal yàlla te ngeen defar diggante yi ndax yàlla kët ci boppam day defar ay diggante ay nit ëllëg yawmal xiyaama ndax ëllëg yawmal xiyaama danañ dem ba taxaw yonent bi moo koy nettali mu ne benn waay day poñe mbokkam ne ko fay ma sama bàkkaar yi nga xamante ne nii tooñoon nga ma ko tiyaaba yi nga xam ne bàkkaar yi nga xam ne tooñaange yi nga xam ne defoon nga ma ko ci àdduna fay ma ko tey jii su ko defee suñu borom bi subhaanahu wa taala daan ne ko kii ngay fayeeku de ay yiwam jeex na tàkk desetul dara ci yiw amatul lu mu la fayee mu daan ne ko kon jëlal samay bàkkaar nga yen ko ko ndax doomu aadama yi ëllëg dañuy yenu seeni bàkkaar mu daan ne ko kon jëlal samay bàkkaar nga yen ko ko suñ borom bi daan ne ko siggil nga xool mu siggi xool gis àjjana ju kawee kawe bi mu gisee àjjana ju kawee kawe mu daan ne suñ borom àjjana ju rafet ji ban yonent moo ko moom ban siddiix moo ko moom ban shahid moo ko moom suñ borom ne ko àjjana ji de ku am njëgam rek laa koy jox mu ne ko kan moo am njëgam mu ne ko yow mu ne ko lan mooy njëg li mu ne ko mooy nga jéggal sa mbokk mi soo ko jéggalee ma jox la àjjana ji mu daan ne ko jéggal naa ko suñ borom bi ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana gis nga kon suñu borom subhanahu wa taala day defar diggante yu yàqu kon defar diggante yu yàqu lu war la te itamit yonent bi nee na du ma leen tegtal loo xamante ne nii darajaam moo gën a kawe daraja julli moo gën a kawe daraja woor waaye moo gën a kawe daraja def sarax mu daan ne mooy defar ay diggante yu yàqu daraja ji moo gën a kawe daraja julli gën a kawe daraja koor gën a kawe daraja def sarax mu daan ne nag na ngeen moytu di yàq ay diggante ndax yàq ay diggante day wat waaye waxuñu la wat karaw waaye day wat diine lay wat ba doomu aadama bi dootu desete dara ci diine kon yàq ay diggante lu mat a moytu la baaxul te may nañ la yow doomu aadama bi nga fen ngir defar ay diggante doonte ne fen baaxul nga dem kat daan ne ko diw man de dégg naa diw di wax ci yow lu baax wax na lii ak lii ak lii doonte ne waxu ko waaye nga wax ko ngir ñoom ñaar bi juboo loolu boo ko defee may nañ la ko fen may nañ ko ci ñett ci defar diggante may nañ ko ci may nañ ko tamit ci xare bu ñu demee ba war a xare ji noon bi bëgg a xam fu julli yi nekk nga sànni ko wax ko beneen côté lañ nekk pour julli ñi mën a jekk foofu may nañ ko fen may nañ tamit fen ci diggante ñaar ñuy dencante suñu borom bi may na ko fa ba tey wax dëgg joo xamante ni day yàq ay diggante noonu loolu baaxul noonu lañ ko bañee ndax loolu ku koy def yaa ngi def rambaaj doonte ne li ngay wax dëgg la diw moo ko wax nga dem jottali ko ne ko dégg naa kat diw mu lay wax lii ak lii ak lii ak lii doonte ne dëgg la yaa ngi def rambaaj te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na rambaaj ci dugg àjjana ëllëg yawmal xiyaam yonente bi daa ne danaa leen tegtal ñi gën a bon ci yéen ñi gën a bon ci nit ñi ñu ne ko ñan la mu ne mooy ñi nga xamante ne nii dañuy dox di yàq ay diggante ñi yàq ay diggante ñooy ñi gën a bon ci nit ñi ci doomu aadama yi mënuñoo def bàkkaar bu gën a rëy boobu léegi war na tamit ci ñaar ñi nga xamante ne nii ñagas-ñagas dafa dox seen diggante ñuy bañ di bàyyi xel yenn wax yi di ko déglu ndax boo dee déglu liñ lay indil di ko wax dana waral sa mer dana gën a yokku la nga sa révolte day gën a metti ci ki nga xamante nii moom nga joteel dañuy dem a dem sax ba doomu aadama yi dañuy waat naan diw de su ma naratee dem këram yàlla naa def lii wala su ma ko naree romati ba nuyu ko yàlla naa def lii da nga ciy waat te loolu alxuraan da koy tere wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna annaas yàlla da koy tere waroo waat ci yu mel noonu warul ci ab jullit mu gàddaay moromum jullitam lu ëpp ñetti fan waru ci su ko gàddaayee nag lu mat at yonent bi nee na mi ngi mel ne ku tuur deretam yaa ngi mel ne ku ko ray kon waroo gàddaay sa mbokkum jullit lu ëpp ñetti fan rawatina muy dem bay mat at innamal mu'minuuna ixwa suñu borom bi nee na jullit ñi ay mbokk lañ baatu innama bii mu ci dugal nii jullit ñi suñu nekkatul ay mbokk rek nekkuñu ay jullit innamal mu'minuuna naka jullit ñi ixwatun ay mbokk lañ su mbokkoo ga dañee rek nañ jàpp ne nekkatuñu ay jullit yonent bi daan ne du ngeen dugg àjjana mukk lu dul ne da ngeen a gëm waaye du ngeen gëm mukk lu dul ne da ngeen a bëggante du ma leen tegtal loo xamante ne nii bu ngeen ko defee da ngeen bëggante ñu ne ko kay mu ne dee leen wesaare nuyoo ci seen diggante ku romb sa morom nga nuyu sa morom mu daan ne muy melal jullit ñi daan ne jullit ñi ni ñu war a mel ci seen diggante dañoo war a mel ne benn miir boo xam day jàppaloo biri gi ni muy jàppaloo jullit ñi noonu lañu war a mel jàppaloo nga xam ne kenn ku ne da ngay jàpp sa morom ngir ñu mën a jëriñ dara wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum waruñoo nekk di xëccoo di wuute ndax loolu day waral dañuy néew sax kàttan juróom-ñaar ñi nga xamante ne nii suñu borom bi subhanahu wa taala daf leen di mbaaral ëllëg yawmal xiyaama
suñ borom bi daf cee boole ñaar ñi nga xamante ni dañoo bëggante te yàlla rek tax juróom-ñaar ñi nga xamante ne nii bu ker manqué ëllëg yawmal xiyaam ñaar ñi nga xamante ni suñ dee daje yàlla tax ñuy daje suñ dee tàqalikoo yàlla rek moo tax ñuy tàqalikoo ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dañ leen baaral ëllëg yawmal xiyaam astaghfirullah yaxfir lakum wa tuubu ilayhi yatub alaykum innahu huwa tawwaabu rahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi ñu xam ne defar diggante yi lu war la di rafetal jëme ci suñuy mbokki jullit, waaye nag ci ñim gën a ware war na ci jullit ñëpp, waaye ci ñim gën a ware mooy say mbokk. nga tàmbalee ko ci say mbokk, ci ñi nga bokkal, te ñi nga bokkal kenn jiituwu ci say wayjur. yàlla subhanahu wa taala ba muy wax ci aaya ba daan ne na ngeen jaamu yàlla, bu leen jaamu lu dul yàlla, da cee teg na ngeen rafetal jëme ci seeni wayjur. am na benn saxaaba boo xam ne dafa tuub dugg ci biir lislaam bi mu tuubee dafa ñëw ci yonente bi di sàkk ne moom dafa bëgg a jihaad. yonente bi daf ne ko xanaa say wayjur dunduñu? mu ne ko ñu ngi dund kay. mu ne ko demal nga jihaad ci ñoom. bu pare ñuy yéemu ci nga xamante ne nii ñaari wayjuram ñi ngi dund nekk ay mag te munta am ci ñoom àjjana. képp koo xam ne say wayjur ñi ngi dund nekk mag war ngaa mën a am ci ñoom àjjana. bu ko defee nga rafetal jëme ci say wayjur, waaye rafetal tamit jëme ci say mbokk yépp, ndax sarax boo ko génnee jox ko miskin da nga am yoolu sarax, waaye boo ko jëlee jox ko sa miskin bi nga xam ne sa mbokk la da ngay am yoolu sarax ba pare am yoolu dox mbokk. kon ñaari yool ngay boole foofu. kon looy def ci say mbokk lay gën a yelle ba pare law ba dem ci julli ñëpp, ndax yonent bi bu ko suñu borom bi yónnee li mu ko njëkk a wax mooy wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga woo ñi la gën a jege ba pare door a woo ñeneen ñi ci des. te yàlla subhanahu wa taala dafa digle ñu jokk mbokk, moo tax day tagg ñi nga xam ne ñoom ñooy jokk mbokk ne ñoom ñooy texe ëllëg. wa yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala, ñi nga xam ne ñoom ñooy jokk mbokk gi nga xam ne yàlla dafa digle ñu jokk ko. ñi nga xam ne dañ koy dagg nag dañuy dagg duñ jokk mbokk, ñooñu suñ borom subhanahu wa taala daf leen yi ŋàññi wa yaqta'uuna maa amara allahu bihi an yuusala wa yufsiduuna fil ardi, mu ne ulaa'ika humul xaasiruun. ñooñu ñooy ñi nga xam ne ni ëllëg yawmal xiyaam dañuy perte. te ñu xam ne jokk mbokk yi ku koy def da ngay dem rek jokk mbokk te yàlla tax, waaye bul ne diw de gëj na fi ñetti at a ngi ni ñëwul ci man du ma ko seeti. boo dee seeti sa mbokk da ngay dem rek seeti ko te yàlla tax. doonte ne yow rek yaay dem naa ñaari yoon dem naa ñetti yoon te moom ñëwul sama kër, déedéet, demal rek laysal waasiru bil mukaafa, maanaam jokk mbokk nekkul ci di delloo rek teraanga, ñëw na fi rek damay dem, déedéet, da ngay dem rek nga jokk ko te yàlla tax. noonu la ñuy jokkoo mbokk. yeneen bi daan ne ku bëgg ci yéen ñu yaatal wërsëgam ba pare tamit guddal aw fanam. ku ko bëgg ñu yaatal sa wërsëg guddal saw fan, mu ne del jokk mbokk. kon jokk mbokk lu am solo la mbokk jullit yi, jokk mbokk lu am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. defar ay diggante tamit ci suñu biir dafa war. léeg-léeg da nga gis borom kër boo xam ne day faatu bàyyi ak njaboot, waaye nam bàyyee njaboot ga xëy na borom kër bi def na lu jaaduwul gannaaw ba njaboot gi dañuy nar a féewaloo ci xëccoo loo xamante ni war nañ koo jot seeni àq ak yooyu. day war ci ñi nga xamante ne ni dañuy dem di defar yu mel noonu, ñu defar diggante yooyu rataxal ko bam lu ci jar réparé ñu réparé ko. loo xamante ni borom kër gi defoon na ko ci te tegu woon ci ak maanu de, ñoom islam may na leen ñu dem ñu réparé ko. fa man xaafa min muusin janafan aw isman fa aslaha baynahum fala isma alayhi. mbokk yi war na ci ñun ba tey ñu respecté juróom-benn xàq yi nga xam ne moo dox ci suñu diggante ñun jullit ñi, ndax juróom-benn xàq yi bu ñu ko respecté kat mel ne suñuy diggante dina gën a ñagas. te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, benn bi bokk na ci mu daan ne bu ngeen tasee boo tasee sa mbokkum jullit na nga ko nuyu, ndaxte nuyoo bi dana waral da ngeen yi bëggante. ñaareel kii bi xàq bi bu fekkente ne dafa ticcooli wax alhamdulillahi rabbil alamin nga ne ko yarhamukallah, nga ñaanal ko. loolu du'a la, bu ko defee nga ñaanal ko. su bu fekkente ne dafa xewle yëgal la nga dem wuyu ji ko, loolu dana waral tamit ngeen bëggante. bu fekkee dafa feebar nga dem seeti ko, boo ko seetee nga ñaanal ko. te booy seeti ku feebar rawatina ku toll yenn xaala yi nga bañ faa yàgg trop,
ndax boo fa yàggee léeg-léeg mën nga koo sonal nga ñaanal ko loolu tamit dana waral nga fàttaliku yow xéewal gi la yàlla defal ci wér gi yaram ba nga mën a profité mën a nekk say jaamu yàlla ndax nga xam ne feebar bii dal kii kat ëllëg dana la dal dana la gaar bala mu lay gaar nga taxaw ci sa bopp jéem a góorgóorlu jaamu yàlla. bu fekkente ne tamit juróomeel bi bu fekkente ne dafa ñëw ci yow sàkku ci yow nga laaye biir ko nga laaye biir ko ca la nga xam la nga xamante ni bu doon yow loolu ngay def nga laaye biir ko ca loola bu fekkee dafa faaru tamit mooy juróom-benneel bi nga gunge ko dem ca jullikaay ba gunge ko ba ca armée ya yeneen bi nee na boo ko defee da nga am yoolu xiraat wala xiraatay ñaari xiraat mu daan ne bu ci gën a tuuti mi ngi toll ne jabalu Uhud su toll noonu ngay am ci ab yool. mbokk yi defar ay diggante lu war la waaye buñ koy def ñeent yi war nañ koo làmboo kii defaree ab diggante war naa ne ko man waru ñëw seet benn waaye rek boo xam ne bu demee mooy defar diggante yi bu demee mën naa toj kaas yi dañuy xool koo xamante ne ni mën na ko kooku la ñuy tànn mu dem def ko charte yi boobu bokk na ci waaye tamit bokk na ci ba tey ci charte yi kii defar diggante yi mu nekk koo xamante ni ku maandu lay doon faslihu baynahuma bil adli bañ a jël xàqu jàmbur di ko jox keneen su demee ne leen atte ci yoon defar leen fexe ba ñu juboo bokk na ci ba tey tamit kiy dem jubluwaayam mu nekk diggante bu defaroo waaye bañ a dem di sulliwaat ay mbóor di kii ak yooyu ndax loolu da koy yàq gis nga ñaar ñi nga xamante ne nii ay way dencante lañ yàlla ba mu ne na ku nekk jabal kenn daf cee teg ne in yurida islaahan bu fekkee bëgg nañoo defar moo leen tax a jóg yow na la defar tax a jóg ñeenteel bi nga xamante ne nii dana tax diggante bi ngay defar ñu nangu ko nga def ko rek te yàlla tax bañ cee jublu ak siiw wala ñu naan moom moo ko defar wala yu mel noonu wa man yaf'al zalika ibtigaa mardatillah la ca teg fa sawfa nu'tihi ajran azima boo koy defar nga defar diggante bi rek te yàlla tax da ngay mel ne dafa am benn philosophe buy wax man da ngaa war a mel ne bekk suukar gis nga bekk suukar ataaya ni mu neexee bekk suukar moo ko jox neexaay boobu waaye bekk suukar daf ko jox ba pare làqat doo ko gis ataaya jee neex rek ngay dégg mais bu ñu la joxoon ataaya te amul suukar doo ko mën a naan noonu ngay defee maaruf lu baax da nga koy def ba rek te yàlla tax boo baree nga bañ cee feeñ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab qumu ila salatikum